wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbok ñi nga xam yene cheikh dal moussa bari bagage tv tay nak chaîne émission wa saxala ak oustaz beuz ak sama invité bi nga xam ne modi ben bar ben inala way sant yalla rek ba yaangi am jam wa ñi ngi sant bu baaxa baaxa baaxé bo la yalla defal ah mu ah jërëjëf ay dëgg la tay nak wa bëggul waxtan waaw ndax ñëwoon nga fi waaw wax ci ba sénégal contane way saangé yéne ko yaa mangi djegal wat ya djegal ñep deug moma yaq rek te sonam wa mangi djegul tay mom émission mom sax gën ko yaq sooy ya sénégal kon xam ngeen ni ben sangé na sangé ben tay ñu dañu bëgg ñu ñëw ci bi nga xamné mo nek arbi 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 nga xamné day champ day bëggal ni doomi adama deug la waye ñu gis ci yaq yaq ko commencé am deug la ñu ñoo envahir ñoo xamné dañoo ñëw wal yaam ci suñu bi très bien bëss waaw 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 loolu boma ci woy day melni da nga woon na ci guxum sol ndaw ma di lu leer la lay wax ni bëss man dumay sawara wax ci ah da dundu ah waaw kay gis nga bëss légui lima gëna metti ci métier lima ci gëna neex sax lay wax ndax légui télévision yi bari nañ audio visuel di avancé na gaay yi ñi ngi def ay casting partout casting di def ay téléfilm suñu télévision yi bo démé légui série tuba bi dawtu ci bu nek ñu sétane tuba bi ñu fonanté ken def yeuf deug la légui ken defatu ko deug la suñu réalité réew rek la ñu ci deug la ñu ci sante bi ci gërëm ba bari bi solliciter yi fi waye dafa am lu koy yak moy métier mi ni ko wara def ñoko def loolu da fofu légui da ngay dem casting buzz so démé ci casting yi fekk fa ay mankey bon voté casting 100 personnes ñeu trois ñeu ci waaw bo ñe bo ñetti comédien nga ci fekk ñi ci dess ñepp ay manké la té li gëna bon ci yef yi xam nga moy la li ci gëna bon ba gën ci bon moy yow sa métier bi nga ak baccar ni ak ay défanté ak yéganté ak parlé ya ngi dégg légui nak défatun ko dañu ñu wal yaan ci comédien ba paré di def yu kenn xam ya ngi dégg man nit mi met na ba ci kanam yaa tata gonay ñoo lay wax la gonay mo defena yow ya yor sudaf tata gonay dimbali ñi ngir yalla gëru ci bi rek nga dimbali ñi ci wax ak gaay ñu bay nak suñu métier ñu bay nak suñu métier ngir yalla tek la day daan daw bako benn mo nak ñun artiste comédien yi waaw parce que ñun tamit dañ ci appart son santé dañ waaw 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 ah waaw dañ nuy wo casting ñu dem nga ne ñu acca dafa démarche scénique nga wara dox ci kaw scène bi nek fa nak rebo diko sañ rew nani kenn du xam nday lu ñuy def ah eh dama na duma saga ma ngi jéggulu rek ma ngi jéggulu kenn xamul lu ñuy def lu ndox dama joxe ci dé bal ma ngi jéggulu ci jéggulu yi ngandi yaa ngi dé c'est le moment nak ñu jël suñu responsabilité jël métier mi en main jang ji métier mi ar nang ko jang ji ñi ci rañé son ci gis nga tay ji ñi ngay fayeku c'est un métier qui s'apparent te bo bari lo ci xamul métier mi mëna yobu yaay mak mëna yobu papa mak mëna jënd auto mëna jënd kër waye fim toll ni fokk ñu jangi ko bu ñu bëggé lo deug la kon nak ah tata ko nañ yow mi niko ben baar mi waxé japp ci ak mi nga xam ni yena ak nank a sénégalais ñom ñepp yeen nga xam ni yena acteur culturel yi jarul may ci ndax yi ñi ko nga xam nañ ne sénégal xam nañ ne ngeen japp ci valoriser art bi genn ni ci bokku chep ñi ñuy ñuul li ñuul ñu seppi ndem kay la lol kay la sa te